rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Aisa Esba. I'm here to read a poem. I'm here to recite a speech. Mr. Chairman, school proprietor, board members, distinguished guests, parents, staffs, pupils, my fellow students, ladies and gentlemen, good morning to you all. Today marks yet another milestone of Muhammad Yadali English and Arabic School. This school is a platform for the journey of our long-term education. I thank our teachers who, in one way or the other, work hard to us to get knowledge. Stop there, thank you very much, thank you. Madam Fatmata Baro, the arrival of the First Lady. Yes, can you read your poem? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Awa Tarawali, a student from grade 5A. I am here to read a poem about education. You want to be in a gang and shoot up everything with a bang. You say they will have your back, but education is what you lack. Education is the key to life and not getting stabbed with a knife. Education will help you excel, not lead you to a country jail. You won't find yourself doing 10 in any country, pen or being charged with first-degree murder in a court of order. And as your family will, you are getting life without bail. Being a gang and stay there for keeps, you will find yourself underground 6 feet deep. So instead of being laid to rest, get an education and be the best. Thank you for your wonderful care. Alhamdulillah Rabbil Alameen. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فخير كلمة نفتتح بها جلستنا هذه آية من الذكر الحكيم تتلوها على مسامعنا سخن ما هو جابي فلتتفضل بتلاوتها مشكورا. سخن ما هو جابي تفضلي بتلاوتك مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم
كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم العسر ولا يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. soxna ma Hawa Jaabi xam naa ku dégg baatam sa xel dana la fàttali Hajja May Savage rahmatullahi alayha mi nga xam ne moo ko daan riidal alquranul karim su koy tafsir ci GRTS. ma Hawa ñu ngi lay sant di la gërëm. ñu ñaan imam Savage mu ñaan ubbi jotaay bi al imam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم لك الحمد حمدا داهما ولك الشكر شكرا داهما أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بصالحين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والحفاف والغنى اللهم إنا نسألك معجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنات والنجاة من النار إلهنا قومنا إذا عجزنا وأينا إذا استقمنا وكلنا ولا تكن علينا وأينا في الدنيا مؤمنين طاهرين وتوفانا المسلمين الطاهبين بحرمة شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة داء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون ببرك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. آمين يا رب العالمين. jërëjëf imam Salim Savage ñu ngi lay sant ci sa ñaan gi di ñaan yàlla nangu ko. Your Excellency First Lady of the Republic of the Gambia soxna
soxna Fatoumata Ba Baro dama doon seet lan laay jiital bagi walla baro gi. ñu ngi lay nuyu di la bégee di la tatagal ci sa jotaay bi sa jotaay la. yees jotaayu lislaam la waaye góor baax na jigéen baax na. liggéey bu rëy bii nga xam ne moom ngay seede tey mu amee ci saroon borom kër mi nga xam ne mooy the father of the nation, His Excellency Adama Barrow, President of the Republic of the Gambia. jigéen moo ko def liggéey bu rëy bii jigéen a ko def di soxna Hajja Maymuna Savage mi ñépp nangul liggéeyam ci lislaam ak ci réew mi mu def ko nag ci anam bu yéeme boo xam ne mun nga wax ne amul nattaango amul ku koy diir mbagg ci réew mi ci façon yi liggéey bii nga xam ne def na ko ci réew mi. yees am na yeneeni kàngaam yu jigéen yu nekk ci réew mi te kenn ku ci ne la ngay liggéey mu ngi jëmee lislaam ci kanam waaye jëmee réew mi ci kanam. tey nag ki xewle mooy Hajja Maymuna Savage radiyallahu anha wa rahimaha, yal na ko yàlla gërëm te jéggal ko. mu liggéey ba liggéeyam jeex suñ borom mi ko fi indi woon ameel ñu ko fi yóbbul ko boppam waaye defee ko ci anam buñ gërëm nag. mu bokk ci famille bu baax te loolu du ñaqam yàlla moo ko baaxee waaye mu am mbaax gu ñu fàggu mbaax goo xam ne ñaqam la. dafa gis ne dafa war a liggéeyal yàlla jaarale ko ci fa ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jaarale woon mooy mu jàngal nit ñi. mu nekkoon ku war a dëkk àddina ndax dafa jàng angale ni nit ñi bay liggéey ci banque mu neex ko mu fase àddina takkanteeg àllaaxira takkanteeg yàlla gedd léppi àddina jublu boromam. bi muy tàmbali liggéey bi Your Excellency mu ngi ko tàmbalee ci benn room boo xam ne soo fa duggee sax doo fa mën a toog. room bi lépp a ngi guus, suñ waxee guus ci wolof mooy tooy tooy buy jógee ci suuf. room bi noonu la meloon. wool bi yépp mu ngi guus am ndox, loo ci laal rekk mu taq la. soo pentuuree pentiir bi dem. li nga xam ne mooy ceiling bi lii nga yooree lii nga dëng. fii la Hajja May Savage radiyallahu taala anha tàmbalee liggéeyam. liggéey bi di yokk ba agsi fii ñu agsi tey nga xam ne soo demee ci Muhammad Yadaliyu Arabic and English School bi nekk ca Kanifing néew na school booy dem mu mel noonu ci biir réew mi. waxuma la sax liggéeyi góor ñi wala sax liggéeyi jigéen ñi waaye liggéeyi góor ñi sax néew na lu mel noonu nga xam ne moom la fi Hajja May bàyyi. yàlla baaxe ko nag ndax sang bi Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam dafa am lum ñu wax nañu ne am na ñu dul dee te moom bokk na ci. képp koo xam ne jógee nga fi bàyyi fi doom joo xam ne dafa teg sa tànk fa nga ko tegoon sa liggéey du mos a suux. yàlla dafa wax ci alquran ne alladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatahum wa ma alatna min amalihim min shay. ñu ne ko lu tax mu ne kullu mri'in bi ma kasaba rahin. képp ku baax fent yoonu mbaax topp yoonu mbaax nga dem ba yàlla jëlee la fi sa doom ñëw teg tànkam fa nga ko tegoon yàlla mu ne dama elevate doom jooju lu gaaw laa ko elevate mu dem ca kaw. dafa mel ni rek tey doomi millionnaire bés bu fi jógee rek doomam millionnaire la. loolu moo tax tey
ki nga xam ne moom la fi bàyyi di soxna Aïcha Gueye fa tabaarakallaahu yàlla élevé na ko ca tànki yaayam ya ca martabaab yaayam ba te li yaayam daj ci coono moom du ko daj bi iznillahi taala ndax yaayam fàkkal na ko yoon xàllal na ko yoon te mu nangu koo topp jël jikkoy yaayam jël dogub yaayam jël yitteeb yaayam ba tax mu def sax loo xam ne yaayam mënu ko woon fa tabaarakallaahu soxna Aysa yal na ko fi yàlla bàyyi yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla dimbali lii nag suñu ko lu xew lu ne dafa am koo xam ne sansam la lii sansi the father of the ummah, the father of the nation, His Excellency Adama Barrow, President of the Republic of the Gambia, sansam la ñu ngi ko ci ndokkeel te soo demee nga jottalil ñu suñu nuyoo ci moom jottalil ñu suñu appreciation ci moom ci jàmm jim jox réew mi ci dal gim jox réew mi ci njàmbaar gim jox réew mi ba kenn tiitatul kenn ragalatul yal na yàlla mottali mébétam ci réew mi te diine nag njëkk cee jariñu lépp lu muy def yal na ci diine njëkk a jariñu te su diine jariñoo rek réew mi jariñu waaye su diine loroo rek réew mi loro kon ñu ngi lay yónni message boobu nga jottalil ñu ko His Excellency di President Adama Barrow. Your Excellency the First Lady ñi nekk ci sa wet féete la sës ci sa loxo ndeyjoor mooy soxna Aïcha mi ñu doon wax léegi mi nga xam ne moom léegi mooy heedu Muhammad Yadaliyu Arabic and English School moo nekk noonu ci sa wet nekk doom ci soxna Hadja May Savage tegu ci kawam nekk soxna Ami Ndour mi nga xam ne bi Hadja May Savage taxawalee school bi ba tey moo nekk lieutenant nekk ci wetam di liggéey ak moom bitim réew la nekkoon waaye bëgg diine moo tax mu fase moom itam àddina ñaar ñu fase àddina nag ñoo mën a ànd loolu moo tax mu mënoon a ànd ak Hadja May Savage ñu def liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ñu def ca school ba tey fa tabaarakallaahu soxna Ami ñu ngi lay nuyu ki topp ci sa kaw ci sa wàllu càmmooy mooy suñu sëriñ nekk min ali baytil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam sët la ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di soxna Leena Haydara soxna Leena Haydara mii comme ni ñu ko waxee Hadja May dafa amoon ay lieutenant moom nag lieutenant sam yi dañoo bare woon fa tabaarakallaahu waaye tey nag dañoo tànn ci lieutenant si ñaar ñoo xam ne dañuy nekk ci stage bi waxuma sax ñi nga xam ne administrateur lañ waaye ñi nga xam ne ay lieutenant lañ soxna Leena moo doon ki nga xam ne lu bare lool saa yu bëtu Hadja May Savage xonqee moo ko daan weexal ci sutura ak ci teraanga te mosut cee teggi tànkam xelam ak xolaatam ak lépp liggéeyal lislaam la jamono bii ñu toll sax mu ngi amee mbootaay goo xam ne lim ciy liggéey mooy fexe ba lépp lu mu am ak képp ku mën a def loxoom pour ñuy dimbale nit ñi nga xam ne duñ am luñ dogee ci weeru koor saa yu ngoon jotee soo demee ca pegg këram mbooloo nga fay fekk kenn ku ci ne ñu jox la pasul boo xam ne da nga koy dogee ak da nga koy lekk dëgg-dëgg jigéen ju man góor mu ngi nii waaye nag dafay roy maamam di sang bi Moustapha sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ki ci tegu Your Excellency mooy imam Salim Savage mi nga xam ne ñi ñoo tuddee Okumarabu nga xam ne fa tabaarakallahu ñëpp xam nañ seen diine ci réew mi rawatina soo demee ba Banjul def nañ fa loo xam ne community bu mel ni ñoom mën nga wax ne amu fi liggéey bu rëy rëy lañ defal diine mu bokkoon it ci lieutenant si Hadja May Savage moom itam fu ñu taxaw mu taxaw fa moo nekk noonu tegu ci soxna Leena Haydara ka tegu ca kawam mooy Alaaji Modou Diouf Alaaji Modou Diouf foog naa ne réew mi ñëpp xam nañ ko mooy ki nga xam ne moom dëgg rekk la féetoo te nit ku gëm yàlla képp koo xam ne yàlla fal na la dana ànd ak yow takk ndiggam te dara taxut ko koo def lu dul gëm ne Gambien la dafa war a saaf réewam dafa war a liggéeyal réewam ñooñu tey ñoom la ñu teg ci high table bi
am na ñu bare ñoo xam ne fa tabarakallahu mën nañ fee nekk waaye ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu defee ko nii. Your Excellency ñu ngi lay yëgalit ne ñu ngi acknowledge ne the former Minister of Basic Education di Soxna Satan Jaw mu ngi ci jotaay bi teew ak ñeneen ñoo xam ne docteur Keba Diagne ñu ngi koy gis ci jotaay bi. ñu ngi fiy gisit imam Abdoulaye Fati mu ngi ci jotaay bi, imam Alhaji Senghor ñu ngi koy gis ci jotaay bi, ima yu bare fa tabarakallahu teew nañu ci jotaay bi. Imaamu State House di imam Moustapha Diallo moom it mu ngi woon ci jotaay bi, waaye dañ ko woone His Excellency dafa génn ñu bugg mu ànd ak moom, loolu moo tax mu génn ci jotaay bi. Your Excellency ñu ngi lay dalal jàmm di la ñaanal sa toogaay yal na nekk toogaay bu sedd, yàlla defal la manoore dëppale la ak sa borom kër yal na ko yàlla dëppale boppam ba lépp loo xam ne diine ji dana ko am mu jaar ci loxoom. Your Excellency léegi nag ñu tàmbali jotaay bi nag dama bëgg ñu jéem koo gàttal ndax Her Excellency dafa am ay yeneen commitment yoo xam ne daf koy doxi. danañ la yëgalit ne am na benn gan gu tedd goo xam ne mu ngi ànd ak soxna Leena ñu di ko tuddee Hajja Salima Nour Cheikh Hussein moo nekk na le toog moom itam ñu ngi koy dalal ci jotaay bi. jotaay bi comme ni ngeen ko déggee képp koo xam ne yaa ngi jël si kàddu ngeen jéem koo gàttal ndax weeri koor la taxa Excellency dafa nekk am yeneen commitment yoo xam ne daf ci bugg a dem. kon ni ñuy def mooy danañu oo Aminata Baro ak groupam bi ñoom ñoo lay welcome ci songs ay wëy lañ lay welcome xam nga Hajja May Sabe ku ko xam rek xam koog loolu. kon soxna Aminata Baro na ñëw ak groupam bi pour ñu dalal la ak seen wëy yu neex yooyu ne di Islamic Cultural Center for Women and Children ñu di ko tuddee ICCWC mi nga xam ne moo taxawal Muhammad Yadaliyu Islamic and Arabic School ci bés bii di 29th bii mooy 29th edition ci programme boo xam ne daf koy def. Hajja May nag ci xërëm daf daan invite gan ñu bare ñuy jógee Sénégal. am na daairatu zikr ñoo xam ne dañ daan ñëw di def ay wëy yu neex di tagg yàlla ak yonent bi waaye Aïcha moom dafa bëgg lépp nekk Gambia te bii mooy foos taxawaayam mu bugg a wane suñ talent ne Gambia dëgg-dëgg am na loo xam ne waratuñ ko jëggaani lépp luñ soxla am nañ ko ci biir réew mi loolu moo tax mu organisé ko nii. kon soxna man ngeen a tàmbali yéen itam seen session. Welcome to the celebration. Muhammad Yadaliu's anniversary. Islamic Center for Women and Children. Welcome to the celebration. Welcome to the celebration. Welcome to the celebration. It was in 1997. Everyone was born in the heart of Banjul by our mother Hajja Maimuna Savage for the progress of Islam today. With support from the Gambian government. Welcome to the celebration. Welcome to the celebration. Welcome to the celebration. Nabi Muhammadin wal ali wal ashabi wat tabi'in qirami. مولاي صل على نبي محمد والآل والأصحاب والتابع الكرام. حبذا قوم هم
الإسلام نشكر رئيستنا حجة ميمونة سابق سيدة الدين والعلم والكرام نشكر رئيستنا حجة ميمونة سابق سيدة الدين والعلم والكرام ونشكر مديرتنا حجة أمي كلندو هي أم التلاميذ في معهد داليو ونشكر جميع أساتذة في المعهد نحن نشكركم جزاكم الله نحن نشكركم جزاكم الله Islamic Cultural Center for Women and Children established in 1997 to promote Islam, to promote Islam, to promote Islam in the Gambia. Praise be to Allah for guiding our hearts. Thanks to Muhammad for showing us the way. Praise be to Allah for guiding our hearts. Thanks to Muhammad for showing us the way. We are grateful, we are thankful to Almighty Allah. We are praying for our parents to be blessed by Allah. Ameen. Besi gisi aduna kuji lubang koko ajana Besi gisi aduna kuji lubang koko ajana Sunyu school bijonen kuba hajame sunyu yai dem nani Sunyu school bijonen kuba hajame sunyu yai dem nani Aju maju ju hajame jitu Reumi yenguna halu domam Aju maju ju hajame jitu Reumi yenguna halu domam Jabis kulang hajaya lawon Farlu sawar beskul bijitu Jabis kulang hajaya lawon Farlu sawar beskul bijitu Jangan layu yang nyuci dini Dah nyuhan ya late jamuko Jangan layu yang nyuci dini Dah nyuhan ya late jamuko Solon nawon janggam Al-Quran Fumuti demungek Al-Quran
a woman of love and care, a woman of knowledge and wisdom, a woman of deen and tolerance, a woman of Quran and Sunnah, a woman of clean heart and piety, a woman of dignity and patience, a woman of faith and iman, a woman of Allah subhanahu wa ta'ala, a woman of the children, a woman of all women and nature. Who is this woman? She was a mother to others, grandmother to others. She is none other than Hajja Memune Dalu Sami. We love you. We pray for you. Good resting, and may Allah grant you Jannah. Amin, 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 ya Rabbi. Amin, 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 ya Rabbi. Yal na ko Yàlla may àjjana, àjjanatu firdawsil a'la. Amin, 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 ya Rabbi. Amin, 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 ya Rabbi. Amin, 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 ya Rabbi. aaya suñ borom wax na fa ne min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu allah alayh fa minhum man qada nahbah wa minhum seen wuyu dafa daw yor takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar. ci suratul ahzab ñaar fukk ak ñett ci ay aaya yàlla dafa wax ne min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu llah alayh fa minhum man qada nahbah wa minhum man yantadir wa ma baddaloo tabdila rijalun fii mooy ay jàmbaar ci jullit ñi am na ci jàmbaar yu ñuy xeexal diine ñoo xam ne dem nañ te duñ dellusi waaye jàmbaar yi jeexuñ fi am na ñu toog di xaar ñoom it seen bés pour dem te ñun ñi ñëpp ñu ngi xaar suñu bés pour dem yàlla na fekk na bu ñuy dem nekkoon nañ ci li neex yàlla liggéeyal nañ yàlla bàyyi nañ fi lu dul jeex yal na yàlla yërëm aji may Your Excellency nga may mama acknowledge teewaayu Honorable Lamine Bah bu LRR di gouverneur bu LRR mu ngi nii toog ci sa kanam di acknowledge itam teewaayu imam bu mag bu jógee London di imam Gassama di liggéey bu rëy ca Angleterre moom itam mu ngi nii ci jotaay bi waaye ñu ngi acknowledge teewaayu deputy mayoress of Banjul di Mr Dabakh Gueye mi nga xam ne broda la ci soxna Aïssa Gueye ñoom ñëpp ñu ngi acknowledge seen teewaay ak dignitaires yi nga xam ne yëpp xëy na wax dëgg yàlla bëgg naa seen tur waaye li fiy dignitaires ku leen lim waxtu wi dafay jeex Mansour Gueye
Mansour Gueye macha allah waa koy macha allah ba léegi ñu woo nag Muhammadiya Daliyu Nursery School ñoom itam ñu def 2 minutes rek ci welcome remark moom nag li tax ñu bëgg ko mooy seenu tuuti moo tax ñu bëgg ñu feeñ ci jotaay bi nga xam ne ages yëpp ñu ngi jàng ci Muhammadiya Daliyu Arabic and Islamic education. Assalamu alaikum. Ismi Adam Gate. Ana Slawa Ula Alif. Assalamu alaikum. My name is Zainab Bano. I am in Nursery 1A. I live in Santaba. kon soxna Fatoumata Babaro dafa am tagg wuñ ko defal ki nga xam ne nag moo koy wëy muy benn pupil Halima Keita ana Halima Keita na ñëw jegeñ si pour mu waxal ñu lim wax ci Hajja Fatoumata Babaro mi nga xam ne foo ko gis rek mu ngi daw pour lépp luy suqali jigéen ñi di leen yóbbu ci kanam di dimbalee borom këram ci liggéey bu am solo boobu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Halima Keita, a student from grade 9 Muhammadiya Daliyu English and Arabic School, head girl of Muhammadiya Daliyu English and Arabic School, and I'm here to read a poem entitled Mother of the Nation. In our beloved land of shining sun where hopes are born and dreams begin, stands a lady strong and bright, a guiding star, a nation's light. With caring hands and a heart so wide, she walks with mothers side by side. In hospitals where babies cry, she brings them hope beneath the sky. For women's health, she speaks with grace, ensuring care in every place. Safe deliveries, courage new, growing families, stronger too. For every girl with dreams inside, she stands with love and faithful pride. Through scholarship, she clears the way so girls can learn and live one day. Books and pens replace their fears. Books and pens replace their fears. A brighter future drawing near. Success and confidence they claim. She lifts up women, strong and bright, teaching skills and paths to pay. She lifts up women, strong and bright, teaching skills and paths to pave. Supporting work and enterprise, helping families grow and rise. A voice for girls both far and near, reminding all their dreams are there. She plants the seeds of unity, of justice, strength and dignity. Oh noble lady, kind and true, Her Excellency Fatoumata
May blessings follow all you do. May strength and peace remain with you. For through your work our nation sees a brighter future drawing near. Oh, Mother of the Smiling Coast, steadfast and true, the Smiling Coast is proud of you. May your service echo from shore to shore as you uplift the Gambia forevermore. Thank you. Your Excellency, ma continuer programme bi di la jéggalu nag ci toogaay bi waaye foog naa ne yaa ngi ko enjoy bu baax waaw because waaw toogaay bi moom kenn du ci doya fa tabaarakallaahu kon léegi ni ñuy def ñu invite ki nga xam ne mooy soxna Aminata Ndour mi nga xam ne mooy head of school bi moom it mu joxe statement am